sëñ Xaadim Samb di Xaadim Samb sëriñ Xaadim Samb jox nañ ko 600 000 moom itam jox nañ ko 600 000 jox nañ ko ngir Xaadim Samb 500 000 francs moom itam ngir soññee ko ayca def na Cheikh Fall Cheikh Fall mi waaw sëriñ Cheikh Fall ñu jox ko moom it 600 000 ñu jox Cheikh Fall ñu tàcc Cheikh Fall bu baax waay Serigne Daara Ndiaye moo leen jàngal Serigne Daara bi ñu jox neexal bi moo jàngal ñaari donga yi ñu décoré ay dongaam moom ñu décoré waat waaye suñu bëggee daanaka ma doon nañ 421 ñi bokk ñëpp moom mi daa ñëw ànd ak i dongaam waaye moo leen jàngal bokk si concours bi ñu bokkoon nekkoon 421 ba mujj bokk si ñaar fukki yu mujj kon ne leen moom aaja nañu ordonné ko décoré ko loolu moo waral ñu jóge dara mooy Serigne Daara Ndiaye bi ngeen di seet. jërëjëf Serigne Daara Ndiaye daa ñëw ci concours bi ànd ak i dongaam ñoo tudd leen neexal xool leen photo bi ak caméra bi bu ne attention ngeen ree te itam nag ñoom ñëpp nag sëñ Mbacke ñoom ñëpp nag ay finaliste lañ nag. waaw suñu dara jërëjëf ñoom ñett ñëpp lañ ci am. aywa ñu dégluwaat si moom Touba ci ñeneen ñi ci topp mbokk yi nañ déglu bu baax nag bu kenn noyyi. kon mbokk yi ñu jëm ci groupe bu mujj bi nga xam ne ñoom ñooy lauréat yi ñoom nag xëccoo bi dafa tar ndax ni ma ko waxee concours bi dafa yombul waaye teewul toujours li leen di teqalee tuuti lay doon nga xam ne kenn ku nekk mën naa jël ndam waaye nag concours fokk dana am koo xam ne moo ne ci kanam ak ku ci topp ndax bu ñu xoolee ki nga xam ne ki lee mooy ku ñetteel ki nekk ci 3e position bi am na 88 points virgule 625 ci téeméeri points yi ñu ko doon laaj ci 100 points yi am na ci 88 virgule 625 ki nga xam ne kii moo jël 2e position yi am na 89 virgule 625 89 points virgule 625 ki nga xam ne mooy ci jiitu kooku am na 94 virgule 25 kon na bokk yëpp bàyyi xel tëblu bi wala écran bi ñu xool ba xam. aywa ñu xool écran bi ñu xool na ñun ñëpp ànd déglu écran bi ki nga xam ne dañuy tàmbalee ci 3e 2e premier. 3e baa ngi nii ñu bind gis ngeen kii kan la waay sëñ Moustapha kan mooy 3e bi sëñ bi bàyyi leen ko sëñ Moustapha Guèye kon moo génn mooy 3e sëñ Moustapha Guèye ñu tàcc ko bu baax mooy 3e ci concours bi 3e bi ak luñ ko mën di jox sëñ Bas Xaadim Awa Ba tegal na ko ci 150 ñu ne Seyda Adja Bint Thiaw moo koy jox diplôme am moo koy jox itam enveloppe am 3e bi am na 5 millions gars yi bu ngeen laaj 5 millions bu baax a baax macha allah sëñ Moustapha Guèye am tegal ko ci enveloppe bi ko sëñ Bas jox ko enveloppe baa ngi noonu diplôme baa ngi noonu ak cadeau bi concours bi li mu doon bari moom moo jël 3e sëñ Moustapha technicien bi mu dugal na kon ñu xool boog 2e bi xam ngeen ni ki jël premier dana am 5 millions dana am 5 millions ki jël 3e dana am 5 millions Serigne Bachirou Awa Ba tegal ko ci
150 000 waaw tegal ko ci 150 000. macha allah loolu am na solo. takbir takbir allahu akbar allahu akbar. kon ñu ñëw ci deuxième bi waxoon naa léegi ne am na 89 points 89,625 points digganteem ak kay benn point moo ci dox diggante troisième bi ak deuxième bi benn point moo ci dox kon ñu dem ci écran bi. aywa ñu xool écran bi deuxième bi ngi noonu am na 5 millions 500 ñu xaar kan la war a doon ci gars yi. anta bi ni'mati rabbika bi majnun. deuxième baa ngi noonu. Modou Diagne mooy deuxième bi kon Modou Diagne moo jël deuxième bi ñu tàcc Modou Diagne bu baax te ñu ngi tax a pakala moo koy jox neexalam bismillah mooy am 5 millions 500 sëñ Basirou Khadim Awa ba tegal ko ci 200 000 ñu tàcc Modou Diagne bu baax a baax. Modou Diagne moo jël numéro 2 ci concours Yatal Mbindoum Alxuraan bu 2023 am na 5 millions 500 moom la ko C3S jox waaw Serigne Bassirou Khadim Awa Ba tegal ko ci 200 000 francs ni mu tegalee troisième bi 150 000 ki nga xam ne nag moo jël raw gàddu bi di premier bi kooku am na 94 points virgule 5 diggante ak deuxième bi 4 points et demi moo fi dox ñeenti points ak genn wàll diggante ak deuxième bi kon ñu xool écran bi ba xam. aywa ñu xool écran bi nag bu mag bi première baa ngi noonu moom war naa am 6 millions 3 2 1 waajaan ngoog waajaan